Chers amis du monde, chers amis sénégalais de la diaspora, kenn umpalewul ne suñu sœur suñu jarbaat dafa réer moo ngi tudd Diary Sow. Depuis une semaine ñoo ngi koy wër mënuñ kaa gis, donc nañu renforcer waat ñëpp daal di ci jàpp ñi daal di gis suñu doom bi, ndaxte nag espoiru Sénégal la. nekk jeune, nekk intelligente, nekk brillante élève bu Sénégal moom la ñu ñàkk ayu bëse ngi nii ñoo ngi koy wër. Wante nag rumeur yi daal dina bëri keroog ñëpp dégg nañ ne am na fu mu feeñ fekk dara amu ci woon, kon nañu renforcer waat suñu doole ndax ñu trouver suñu doom ji wala suñu rakk ji. ñenn ñi nekk ay maamam, ñenn ñi nekk ay tontoom, nañu boole suñu doole suñu kattan daal di ko wërandoo pour yàlla joxaan ñu ko. Bandiraɓe Haalpulaar, goto fof salminama inde mum e yettode mum caggal no keɗoto ɗon oɗo chaîne YouTube e inde suñu média. Goto fof ene andi eɗen jogii baadiraɗo goto majjuɗo ɗo e ndi leydi ko janoɗo to France pour janngoyde, kono Allah waɗi ko majjuɗo kene ɓura joni hakke balɗe 10 o mona yiile o yitaka taw. Joni noon enen fof ɓiɓen anniya ɓeɗen duwaw ballodiren e doole men, ballodiren e hakkillaji men mete eɗen jiiya o Diary Sow. Ko tagi eɗen jiiriromo ni ko espoir, ko jakiraɗo e leydi he, goto fof ene andi konko ƴefti meilleur élève du Sénégal ndeɗo hitande nde ɓennuɗen. On calminama, on juurama, yo Allah hokku en yitudemo e dow jaam. On jarama.